mbokk yi waxtaan wi docteur Khadim Bousso def di ci waxtaane njëriñu alquranul karim giñ naa ci yàlla jël yëpp war nañ ko déglu waaye rawatina ñooñu alquran képp ku ko déglu sag bëgg alquran dana yokk sag teral alquran dana yokk sag teewal alquran dana yokk sag jàng alquran dana yokk waaye sag warmaal ñooñ quran dana doole ko baax a baax ñu bokk ko teewlu insha allahu taala ba mu jeex. commencé rek wax ci njëriñi alquranul karim kitaabullahi subhanahu wa taala. alquranul karim mbokk yi xam ngeen ni mooy téere bi yàlla bi nga xam te nii borom bi subhanahu wa taala da ko wàcce ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye mu nekk téere boo xam te nii dañ ñoo digal ñu jaamu yàlla ci jàng gi ñu koy jàng dañ ñoo digal ñu jaamu yàlla ci jàng gi ñu koy jàng moom alquranul karim waaye tamit teewut dañ ñoo wax ni alquranul karim dafa lottuloo nit ci mu indi baat yu mel ni ay baatam kenn mënta indi lu mel ni moom qul la in ijtamaat al insu wal jinnu ala an yatu bi misli hada al qurani laa yatuna bi mislihi walaw kaana baaduhum li baadin zahira borom bi subhanahu wa taala nee na yow Muhammad waxal gaa yi ni leen nit ak jinne buñ àndoon ñoom ñëpp ak liñ am ci kàttan lépp ñu boole ko ngir indi lu mel ni alquranul karim duñ ko indi donte ñoom ñëpp dañoo sorante ci seen biir ànd duñ ko mën mukk ci àddina kon alquran kenn mënta indi lu mel ni moom muy téere boo xam ne moo semmal ñi jiitu woon ak ñi mujj ndax dafa làmboo xibaar yi li fi nekk xibaar yi liñ fekkewut woon li amoon démb lépp alxuraan dafa làmboo xibaar yi niki noonu tamit di àtte liy dox suñu diggante ñun jullit yi ak ñu dul jullit sax waaye tamit di ñu xibaar li ñëw ëllëg te gisaguñ ko kon alxuraan mooy téere bi boole ñett yooyu alxuraan rek moo ko boole waaye mu nekk tamit téere boo xam te ne day jàngale ay jikko ak ay valeur yi rafet ak jikko yu tedd yi ak tamit fondement yi nga xam te ne moo jëm ci wàllu jëflante diggante doomu aadama yi alxuraan moo koy jàngale kenn mënta am jikko ju rafet te basé wu woo ci alquranul karim moo tax Aïcha radiyallahu anha bi nga ko laajee ni ko yonente bi alayhi salaam nu jikkoom meloon dafa wax ni jikkoom moo nekkoon alquranul karim kaana xuluquhu alquran jikkoom moom yonente bi alayhi salaam moo nekkoon alquranul karim ni ki noonu mbokk yi tamit xam ngeen ni alquranul karim boo koy jëfandikoo di ko jàng da ngay am ak dal ci sa bopp am naflaayu xol am tamit muut bu baax am ak dal tamit sa xol tamit day teey say cër tamit toujours da nga leen di mën a maîtriser booy jëfandikoo alxuraan di ko jàng toujours ci loolu ngay nekk ni ki noonu it alxuraan day aar ab julit ci ay gàcca day aar ay julit ci ay naqar ak ay tiitaange waaye day dindi ay balaa alxuraan day dindi ay balaa ak ay musiba ak ay yi nga xam day am ci kaw suuf kon balaa bu rëy bii ñu nekkee muy coronavirus bi alxuraan karim am na ci solution kuy jàng alxuraan karim di ko jëfee mën ngaa mucc ci li nga xam te ni mooy balaa yi am yépp kon ni ki noonu it alxuraan karim boo koy jàng da ngay am tuyaaba ju rëy jàng gi rek tuyaaba la jàng gi sax waxuma la tuyaaba waaye yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa nett li wax ni alxuraan ki koy jàng te maîtriser ko kooku moom day ànd ak malaaka yi ci sa fañ nekk moom daanaka day ànd ak malaaka yi fañ nekk ci dimension bi ñu toll fa lay toll mooy ki ci foor di ko jàng di jox atte yépp ni mu waree waaye ki koy jàng nag di am jafe-jafe nga xam ne bu koy jàng moom day metti ci moom lool ndax day ijjantu mbaa muy jéem a wax baat yi ni mu ko bëggee te du ko mënee noona yonente bi ne kooku ñaari tuyaaba lay am dana am tuyaabay jàng alxuraan ji am tuyaabay coono bi ci sonn tamit kon alxuraan mooy lu amul pertement kon boo koy jàng mu normal nga am daraja ji ñu mel jëkk a wax boo koy jàng normal nga am tuyaaba ji nga xam te moom laa la mujjee wax kon alxuraanu karim mi ngi noonu kon su ko defee kon moom alxuraanul karim tamit niñ ko waxee sànq lépp luy musiba wala balaa suñ borom da koy fekk ci alxuraanul karim ni ki noonu kii jàng alxuraan comme niñ ko waxee sànq day am tuyaaba yu rëy tuyaaba jooju li ci gën a firndeel mooy ki nekk ci biir bàmmeelam bu fekkee daf daan jàng alxuraanul karim alxuraan day ñëw di ko ramm di wax borom bi subhaanahu wa taala daan ko diw daan na ma taxawe ko moo tax yonent bi alayhi salaam wax na ci xadis nii man de yéemu naa ci sa aw saar a ngi nii boo xam ne layal na boroom ba dugal ko aljana muy suratul mulk tabaaraka llazii bi yadihi l-mulku wa huwa alaa kulli shay'in qadiir ku koy jàng guddi gu nekk suñu borom dana la musal ci mbugalu bàmmeel mi nga xam ne ñëpp moom lañu ragal ni ki noonu tuyaaba ji tamit yonent bi alayhi salaam wax ni alquran karim de du ma wax sax ni par araf lañ koy fayee du ma wax sax ni alif laam miim gépp araf yëpp la yàlla di fayee par baat déedéet waaye par araf la alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun araf bu nekk yàlla di fay fukk boo nee alif yàlla fay la 10 boo nee laam yàlla fay la 10 boo nee miim yàlla fay la 10 boo nee alhamdu rek ci misaal
alif gi nga am 10 laam gi nga am 10 muy 20 xaa gi nga am 10 muy 30 mim gi nga am 10 muy 40 daal gi nga am 10 muy 50 alhamdu képp boo ko waxee am nga juróom fukki tuyaaba boo continué nag kon noonu rek lay demee kon loolu mooy alxuraan karim nit ki noonu alxuraan karim day faj ay feebar moo xam feebar yaram la moo xam feebar xol la lu mu ci mën a doon rek alxuraan da koy faj di ci musal nit ki nit ki noonu alxuraan day musal nit ki ci seytaane day dàq seytaane kër bu ñu koy jàng seytaane du fa nekk moo tax yonent bi alayhi salaam wax ni yàlla wax ni wa ida qara'ta alqur'ana ja'alna baynaka wa bayna alladina laa yu'minuna bil axirati xijaban mastura saa yoo jàngee alxuraan rek ñi nga xam te ni wóoluñu alaxira gëmuñu alaxira man yàlla damay def sa diggante ñoom ab xijaab boo xam te ni duñ la mën a gis xijaban mastura kon alquranul karim kon boo koy jàng suñ borom daf lay musal ci seytaane musal la ci sordaali seytaane yi tamit ni ki noonu tamit alquranul karim buñ ko balance ba ëllëg yawmal xiyaam balance yi ñuy beesee jëf yi suñ ci tegee alquran lépp luur moom rek alquran dafay gën a diis buñ ci tegee alquran karim lépp luur moom alquran daf koy gën a diis alquran nag ni mu assee ci ñun yàlla borom bi subhaanahu wa taala moo ko jox jibril alayhi salaam mu wàcce ko nazala bihi ruuxul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bi lisaanin arabiyyin mubiin jibril moo ko wàcce jële ko ci borom bi subhaanahu wa taala kon mooy wax di gën a tedd ci kaw suuf ndax wax suñu borom la subhaanahu wa taala ki gën a màgg ci àddina ki gën a màgg ci lépp wax ko muy yàlla borom bi subhaanahu wa taala bi mu ko waxee jox ko malaaka mi gën a màgg ci malaaka yi muy Seydina Jibril alayhi salaam nazala bihi ruuxul amin waaye Jibril moomu sax suñu borom da koo misaal wax da koo mel wax ne ku wóor la koo xam te ni du dolli du wàññi ci liñ ko jox ba mu ko jëlee tamit jox ko ki gën a màgg ci kaw suuf muy yonente bi alayhi bi abi wa ummi afdalu salaati wa atammu taslim waaye ba mu ko koy jox dafa tànn jamono ji gën ci jamono ji muy chahru ramadan muy weeru koor waaye tànn bis bi gën ci bis yi muy layla guddi yi gën ci guddi yi muy laylatul qadr inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka inna kunna munzirin waaye inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraaka ma laylatul qadr ba saar wa jeex kon mu tànn guddi gën ci guddi yi wàcce ko ci tamit loolu lépp ngir ñëwal alquran moo tax mu wax ne inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafidun man yàlla maa wàcce alquran te maa koy aar maa koy sàmm ba kenn du ci mën a yokk kenn du ci mën a wàññi kenn du ci mën a def loo xam te ni tamit du noona kenn mënu ci def leen loo xam te ni maanaam lu yàlla bëggut la ab araf képp boo ko wàññi woon ci alxuraan xale bi gën a tuuti ci ummatu muhammad mooy taxaw la wàññi nga ci ab araf boo ko ci yokkee tamit noonu ku weddi laayal amru ku weddi laayal naafiq bu bon ba Musaylima ba muy jéem a yokk ci alxuraan karim la ko Amru ibn As waxoon ba mu ne yaawa bar waxam ju bari ja Amru ibn As ni ko ra'yi annaka ta'lamu annaka kazzab li sama xalaat ci mbir mi daal mooy xam naa ni yow xam nga ni li nga wax amut alquran kenn mënut a indi lu mel ni moom